asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatul daara yéen ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di baalu xaq bu baax ci weeru koor gi ñu dugg ñu tàbbi di leen jégglu bu baax a baax di leen ci ñaanal jàmm ak tawfiq ak kàttan ak man-man ci wàllu wërsëg ak ci wàllu wér bañ mën ko taxawee nañ ko war a taxaw dëgg-dëgg moo xam ci wàllu jaamu yàlla la ak it ci wàllu dépasse yal nañu yàlla may kàttan gu ñu ko taxawee di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr danañ ci dikkaat incha allah lu gën a yaatu ci émission yi ñuy def ci koor gi mbokk yi daa mel ne bis na dem ñu ngi woon di wax ci wàllu musoor bañ wax lenn ci ay njagleem ak i aadaam di digoon leen tey nag ay tegtal yoo xam ne dina leen ko may te muy tegtal yu mat a jàpp te ñaare moo bari lu muy daje loolu nag bokk na ci mu fekkoon na koo xam ne day li saxaar lu mel ni soxna nga gént ñu wan la ko musóor bu jekk loolu dañ lay xamal ne baax na boroom jikko ju rafet la bu dee nag da nga gént ñu wan la ko mu def boppam neen loolu mën naa nekk ku ñàkk kersa ak yu mel noonu jigéen ju ëmb ñaare bu géntee musóoru loolu mën naa tegtale doom ju jigéen gént musóoru nag ci jigéen bu ko defee mën naa doon boroom kër ci moom rawatina ki ci doon ñaanlu wala di sango wala yu mel noonu te di gént ñu wan ko noonu mën naa doon ak falu bu doon koo xam ne day xëccoo dara moo xam palaas wala yu mel noonu yooyu yëpp da koy teg ku gént sa musóoru soxna réer nga koy wër wala mën naa tekki ak tàggoo mën naa doon ak jaaxle gooy am ci moom mën naa tekki ak faatu ku gént sa musóor di lakk loolu dana tekki coow mën naa tekki naqar ku gént musóoru or waa musóor gi nekk or loolu naqar lay doon ak jàngoro ak ay jafe-jafe yu taratar dana koy doon wala lakk kuy wut soxna wala muy ngoro ji wala muy ñaanlu ci soxna si bëgg caa jot bu géntee ñu jox ko musóor loolu dana tekki aajo ju faju lu muy jot bu dee musóor gi nag musóor gu màggat la mën naa doone soxna soo xam ne mas naa sëy góor bu géntee di wàññi ay musóor mën naa tekki ku nara bari ay soxna mën naa doon it koo xam ne ku nara bari ay doom yu jigéen la bu fekkee da nga tàggu jigéen nag nga gént di ñawaat musóoram loolu mën naa tekki ak àndaat seen diggante ku gént di yanu dara ñu teeñal ko musóor kooku jigéen ju koy dimbali la ci dara maanaam day am aaju wala yu mel noonu wala loo xam ne ci jigéen lay jaar bala sotti ku gént for musóor mën naa nekk jigéen ju ñu koy booleel bu dee koo xam ne dafa faatu nag maanaam ku ne barsax nga gént ko mu def boppum neen loolu dara tekk ak tumuranke ku ne cib coono bu fekkee ne danga ko day ñaanal di ko defale fidaaw ak ay sarax nga gént mu musóoru nag musóoru gu jekk loolu dara tekk ak njëggal ak defaru ci moom musóorit boo géntee di ko joxe loolu mën naa tekki koy maye joxe gi nag moo xam danga koy jaay wala yu mel noonu mën naa tekki koy maye jigéen nag ñaara bu fekkee day def saa yu musóoroo am lu ko tas am na saa yu musóoroo daal am lu ko tas wala musóor gi tas
loolu dana tekki koo xam ne daal ku nar a bari lu muy ku nar a bari jëkkër la ku nar a bari jëkkër yu mel noonu nag ñaare rab da koy def koo xam ne dafa am rab bu koy yàqal ku gént ñu dagg dara ci musóoram maanaam ñu coppati musóoram yu mel noonu day am loolu ay pexe yuñ koy fexeel la ak ay def-def maanaam ay liggéey mbokk yi dal ay takk-takk la yoo xam ne ci wàllu musóor yu mat a takk la te bari na lu muy daje lool kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkate ak lu koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullah